Assalamu alaikum sama mbokku réseaux sociaux yi ma len di nuyu yeen ñep di len jaajeufal ci déglu bi ngeen di déglu ak information yi ma len di jox di am yaakaar ne amna lu mu len jëri té nak dama bëggoon ñu waxtaan ci li Sénégal démone lepp bi Sénégal démone défi fi ci France li ñi wax groupe consultatif de Paris dem séti pour wuti xaaliss doon soxla lu mat ci à peu près 3000 milliards ñu jox ko 8000 milliards ñu ko jox nak ñan la moy banque mondiale moy BAD banque africaine de développement ak France ah ñu wara nak taxawat dal de né waw man dina soxla am ay projet yo xamné lèr na bind na ko yo xamné 3000 milliards la soxla pour défar ko nit di ma jox 8000 milliards presque ñett yoon li ma soxla lolu lan moko teural ah ñun ndax ñoñu bo sété organisation yoyu musuñu doxal dekk bo sété ci Afrique pays yi and ak France France topato len ñoy pays yi gëna jëm ci gannaaw moy réew yi gëna jëm ci gannaaw ci Afrique bo sété banque mondiale ak ñoñu ñi ñi jappalé ñom tamit li ñen di jappalé duñ ci mëna doxal seeni lu jëm ci wërgu yaram li jëm ci njang mi li jëm ci askan bi directement donc lepp biñ lay lebal bi mo ñi lebal Sénégal pour défar ay bâtiments ay arènes ay tali donte soxla nañ ko wante ba légui du lu jëm ci askan bi ni nga xamé ni jëm ci askan bi moy ñom ci seen bop seen rapport bo xamné ben organisme bo xamné ñom ñoma andone ci ki ba bu ñuy wax OCDE taxaw nañ né Sénégal yow sa phase 1 bi liñ ci sét moy yow sa dëkk croissance bi nit ñi gisunu ci seen bop gis amuñu gisunu naka la xaliss bobu ci fan la fété ñom ci seen dund kay bës bu nek té loolu dëgg la ndax milliers de milliards yoy ñu duggal ci dëkk bi su fekké né ay entreprise yo xamné nekkunu entreprise du Sénégal ñokay gagné xaliss bi li ci dugg ci Sénégal lu néew la liggéey biñ ci liñ ci def lu néew la ba nga xamné xaliss bu bari du dugg ci dëkk bi té li andi nit ñi di am lu ñuy liggéey moy marché yi ñikoy gagné di xaliss bi di dess Sénégal muy tourner nit ñi di jënd ka jaay wala di défar di jaay su ko défé loolu ñuy wax création de la valeur chaîne de la valeur loolu moy tax kom di dox ni ñukoy defé du dox bu ñu gisé tamit leneen luñ ci sétlu dañ né suñu njang mi naxassay na lo xamné fu mu nekk ni suñu enseignement public li ñi formé ci xalé yi du luñu soxla té njang mi matul yeggul fa mu wara yegg boko sété ak yenen dëkk yi fan la njang mi waron yegg ci tay lool tam ñu ñaawlu ko leneen li ñi sétlu tamit moy suñu entreprise du Sénégal yi dañ leen bayyi gannaaw dañ leen tek feulé ci marché yi lolu ñom ci seen bop ñom ñoko waxal donc ba nga xamne ñu wara sétat suñu bop ndax bor bi dañ koy fay du kenn mayewul dara dañ koy fay ñu ne lutax nak ñu wolu nonu Sénégal ubbi seeni robinet di liñu duñu dik di ñu jox lo xamne lu ëpp la xana tek bëtt ci li di ñew moy suñu pétrole motax kuy ñew di lepp di bakku nan man de lebal nañ ma li di fakku xamoo li nekk ci bor bi dañuy dem ba nga xamne bor bi day metti ndax bo xamne dekk bo xamne nenañ sa liquidité yi nek ci sa trésor ay 300 milliards lañuy wax kuñ buñ la lebalé 8000 milliards xam nga ne koku différence bi bari na bari bo xamne du li nga am tay ji motax li ñi sentu suba ci la mom lañuy fexé ba tek ci sen loxo ba bes bo yexé bes bu génné danaka momoto ci dara ndax fo nga fay sa bor ba bari motax ñu wara sétat xaaliss bi bañ ko def bañ ci bakku baña def bañ ci contane rek gëmu ba ci nek ci gannaaw te buñ koy utiliser ñu utiliser ko lo xamne daf ñi may luñ koy rembourser ba nga xamne duñu bayyi suñu doom yi ak suñu sétat yi ay bor yu bari yo xamne da fay indi ay yenen problème comme année ajustement structurel yi Sénégal nekkon ay fin 90 ñu bayyi ci xel bu baax xamne xaaliss ñoo ñewuñu pour doxal dekk musuñu doxal dekk te duñu commencer légui dafa am lu tax ñu juk lool nak la leen andi won tay ji ci waxtaan ci mbirum kom komu Sénégal di leen jaajeufal ci déglu bi di leen wax wassalam.